أدو النبي المنتقى زاد إلى بيت لا ناس واحد الإله مر النبي المنتقى زاد إلى بيت لا ناس واحد الإله حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة day mel ne turaas day mel ne mooy niitukaay nit ki lim naan lii baax na wala baaxul ci turaasam la koy jële nit ki lim naan lii rafet na wala lii ñaaw la loolu ci turaasam la koy jële ca turaas kon mooy nekk ci bopp nit ki di ko defloo léeg-léeg ak di ko bàyyiloo nga xam ne day mel ne ki bëgg a changer comportement nit ki fokk mu changer gis-gisam ci turaasu boppam maanaam ñun ñi tey nekk dëkk fii suñu doxalin pour nga soppi ko da ngay soppi ñun suñ gisiinu suñu turaas lañ baaxaloon nga fexe ba gis-gis booba nga soppi ko luñ daan def jàpp ne lu baax la ndax mag ña dañ ko daan def pour nga bëgg ñu bàyyi ko doo ñëw nag bàyyi leen lii da nga naan benn nga ne mag ñi defuñu ko woon sikk sàkk looñu ci turaas bi ndax wér na wala wérul bu ñu xamee ne wér na nga jàpp ne kon waaye mag ña sax kat amuñu solo noonu nag maanaam jërul nag lu mag ña doon def rek nga ne war nañ koo def loolu lépp pour que mi ngi lay tamhiidal pour que nga mën a soppi kon turaas maanaam al turaas turaasu saqaafi mooy patrimoine culturel ñu gën a préciser dafa mel ne ci ngay jële al maayir mooy critère wala nattukaay yi ngay natte li baax ak li baaxu kon moo tax xeet yi di sonn ci seen patrimoine di ko xamal ndaw ñi ndax niñ bëgg ñu mel ni ci foofa lañ koy jële niñ bëgg ñu mel ni ci foofa lañ koy jële ndax nit ki mënoo soppi doxalinam te soppiwoo gis-gisam fikr mooy jiitu suluk fikr gis-gis soppi gis-gis bi ci bopp nit ki mooy jiitu nga mën a soppi doxalinam waaw dama koy faral di misaal maanaam nit ñi buñ bañ maanaam tubaab bi léeg-léeg seen muuste fa ñuy demee ba sàppi sa gis-gis ci wàllu rafet ak ñaaw foofu lañ lay naxe bu boobaa comportement ba ngay def sa gis-gis moo lay conditionné waaw dama koy wax maanaam masalan wolof yi wala fii mu koy wax ñu di ma ree maanaam ay yeel xam nga rafetutoon réel yeel maanaam boo ma saa sol kumba su gàtt foo romb ñu joxañ la ayibal la ndax yeel dafa ñaaw dañ ko war a sàng mais tubaab bi fi ñuy tàmbaleek yow ne la yeel dafa rafet maanaam bu ñu lay film bi sax bu ñu la dee wan kuy wàcc ci oto jigéen ci yeel bi la ñuy njëkk a génne ba nga tàmbale di seetlu ab yeel ñu lay wan ay produits yoo xam dañ ciy watub yeel maanaam loo xam ne boo ko defee yeel bi do ba nga xam ne jàpp nga ne yeel dafa rafet nit ki bu gëmee ne yeel rafet na loo ko mën a wax dina ko génne parce que problème bi foofu la nekk léegi nag bu ko defee waaraatekat yi nag ñoom dañu ñëw waaraatu wàcceel lii nangam doo ko mën a fexe ba def ko ci bopp bi parce que gëm na ne dafa rafet même bu ko nëbbee it fu mu amee occasion génne ko dana ko génne parce que dafa gëm ne dafa rafet problème bi kon problème bi ma ngay posé woo ci kon gis-gis soppi giñ soppi sa gis-gis ci mbir mi mooy noonu rafet ak ñaawaay ndar am na yoo xam ne ay jamono boo dee xool seen photo yi yañ daan sol rafet xam naa li ma leen mooy rafetoon na moom jamono yi ñuy nekk ci sareet yi yor musóor yu gudd waaw maanaam booba nga xam ne ña gënoon a foor boo demee moom lañu daan kii léegi ku ko defoon sol fii ñu ne kii day lu xew tey ba day défilé xanaa maanaam
xaw ma mardi gras la xaw ma ci la ñuy delloo jox nga xam ne ay istiaraat lañ koy def mais jàppeetuñ ne lu rafet la kon problème bi yëf yi moom soppiku wut mais gis-gis biñ koy xool moo soppeeku kon loolu pour joxe la ay misaal rek ne la gëm-gëm yi nga amoon ak xalaat yi nga amoon jële ko doon ko donne ci sa jële ko ci sa turaas muy say aada yooyee mooy guider sa comportement loolu nag buñ ko waxee si njàngalem diine dafa dugg ci biir buñ demee nag ba dog sa digganteeg loola da ngay daal dog nit ku bees ku faadi li naa ne ko musicien yi wax faarix koo xam ne bu boobaa lu neex ki la bëgg a soppi mën na koo def ci yow moo tax ñi bëgg a soppi fi ñuy commencé ak yow sa turaas bi lañ lay sikkloo sa turaas bi ci boppam lañ lay sikkloo waaye mag ña nekkoon ci taxul mu baax waaw mag ñi nag bàyyi boobu seet leen mbiru mag ñi xamuñu woon bu ñu xamoon duñ ko def ba nga gëm loola bu ko def yow pare nga pour soppi kon moo tax turaas ñu wax ne am na solo ndax mooy bunt bi nga mën a jaare ba changer comportement doomu aadama bi turaas ci la al quwa al muharrika ci la nekk wal muassira fi xaadiril mujtama mais nag ñun bu ñuy wax turaas fii lan lañ jublu xam nga turaas lu yaatu la Sénégal sax am nañ ministère bu ñu dénk wàllu patrimoine waaye wante patrimoine bâti am na ñoo xam ne tabax yeeg jeexit yeeg boo demee Gorée sax dañuy jàpp ñi suñ patrimoine bâti la fi turaas mais ñun fii bu ñuy waxtaanee turaas maanaam duñ ko waxtaan sens large du terme maanaam maana shaa'i' lil kalimati wala waaye dañuy jàpp ñun naqsidu bihi at-taalim wal qiyam wal adab al islamiyya allati ixtaaraha lana salafuna as-salih wa aashu alayha wa intaqala ilayna abra al ajyal fi al aqaidi wal ibadati wal muamalati wa anmati al xayaa man loolu lay définir comme mooy suñ turaas bi ma tax di wax xaw ma nag bi ñuy tànn thème bi loolu moo leen taxoon di wax wala déet waaw mooy njàngalem lislaam valeur yi lislaam ak teggini lislaam yi nga xam ne mag ñi moom lañ ñu tànnal dund ko jox ñu ko moom lañ ñu tànnal il faut choix la ixtiyaaraat la lislaam lu yaatu la am na lañuy wax lislaam benn la dëgg la mais njàngalem lislaam ku ne xam na ne bari na interprétation ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi biñ génnee dem ci amsaar yi rek la firi yi tàmbalee wuute bu ko defee nag foofu la option yi commencé am maanaam tànn ñenn ñu nekk am nuñ tànn danañ def effort nag góorgóorlu ba mu wóor na li nga tànn moom du dëppoo naag source ba dëppoo naag na ko yonent bi bëggoon sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi moo ubbi woon moo yaataloon moo nangu woon interprétation yu wuute yaa ngi ñi yëpp jàngeen xisatu Bani Qurayza déggin yu wuute mu accepté ko validé ko léegi nag foofu moo jur l'islam am ci ay wuute mu am ay option nit ki dem ba nga xam ne jàpp na ne lii nii la ko l'islam jàngalee mu tànn loola dund ko yar ca bàyyi ko fi loolu dañu jàpp ne suñu turaas la kon man loolu lay définir comme suñu turaas waaw léegi nag kum neex man naa bëgg a supprimer loolu baax jàpp ne kon mbirum l'islam amul loolu amul mag ñaag yooyu l'islam benn la source bi benn la alquran ak sunna mais nag kenn mun fee éliminer les lectures wal qiraat li sëñ Moustapha Diop bëgg al qiraat gisin yooyu kenn mënu koo supprimer ndax ku la ko supprimer aw gisinam la lay indil maanaam ku la ne dama koy wax ne ku la ne kaay waaw bàyyil yépp ca ñëw ci alxuraan ak sunna nga ne ko bismillah du la indil alxuraan kaamil bi teg jox la du la indil hadis jox la moo la koy firil ñëwal ñu jëfe alxuraan ak sunna bàyyi li nga ñëw ma ne waaw la alxuraan nag lii la wax firil la ko wajhul istidlaal boobee mooma du yàlla
aayaat yi moom leer na nañ waaye nit ki bu du la jox ay du la jox alxuraan bi jébbal la de ndax mu jaradu nga jël aaya bee boole koog bee ca denduñu ci kaamil rek loolu ijtihaad la boo xam ne nit a ko def yu'abbiru an mawqifihi wa an fahmihi kon loolu moo tax may wax ne ixtiyaaraat yooyu ñun li nga xam ne mag ñu suñu salaf li ñu jàppee ñooy suñu salafu saalih liñ jànge ci lislaam dégge ko ca dund ko ca ci ay taalim ci ay qiyam ci ay adab moom loolu laa jàpp ne mooy suñu turaas kon su ma bëggoon a gën a taxdiid yumkinuni an aqul bi anna al muridiya hiya allati tu'abbiru an hada al xiyaar al islami wallati tajassadat fi taalim al cheikh al xadim radiyallahu anhu indana sañ nañ ko de wala suñ ko sañee waaw ndax dañuy jàpp ne sëriñ bi ci tawfiqal suñu borom am na def na istimdaad mubashir min al masdar al raisi wa huwa an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ko defee fa taraka lil ajyaali turasan asilan yumkinu lil jiil al xaadir an yastahdiya bi hadiyihi fi jamici majalati al xayaati duna al wuquuci farisatan lil tayaarati wal idéologiyaati al mutagayira tibqan lil ahwaai siyaasiya. sëñ Faa dana kontaan. بيت الله